loolu di ngeen dégg ne man kenn maa ko fi wax président de la république ci boppam dañu war a encadrer pouvoir am wàññi ko parce que nag day mel ni yàlla bu ndaw la fii ci suuf danaa doon wax sax ne c'est la projection orthogonale de Dieu sur terre te loolu mënta nekk waaw foog ñu génn ci yooyu président bi ñu encadrer ay pouvoir am yokk ci ne haute trahison bu nekk ci biir constitution dañ ci war a def dañ ko war a jox benn contenu président doit être justiciable ku nekk président de la République da nga war a xam ne léegi eh bien dégg nga maam soo paree mën nañ laa juger su boobaa donc yow en étant président sooy jël say décision nga xam fan ngay teg sa tànk réforme yooyu système bi daf ko soxla pour ñu mën ko yaatal xale yi mën ci dugg am xëy mën a jàng seen yaay yi seen xel dal ñu bëgg a nekk ay entrepreneur am financement yi retraités yi seen xel dal ñu bëgg a dem màkk ñu de bëgg a dem Rome loolu la Sénégal soxla fu ñu toll nii ñu ngi ci célébé yoon te gis nañu yoon bi xam nañu yoon bi